jàngalewu ma jàngale kër baay diw nekkuma ci benn tarixa di jàngale tarixa googa. dëgg la fii Pape Alé def ma fay teg. pour ma jox nit ñi yàlla ak yonantam. buñ génnee télé bi nag boo ñëwee ma wax la man li ma gëm ak ñi ma ne ak ñi ma faral. loolu mooy war a leer moo dama ne leen. ñi ngay supporté. waaw ñi may supporté boo ñëwee ma wax la seen i wax. boo bëggee téeméer la yem diine moom wax dëgg yàlla moo demee ci wirdu baay diw. mooy wirdu yi nga xam ne jégul ci yonante bi. premièrement mooy day am chef. te chef boobu di déclaré wirdu bi tàmbaleewul ci moom te yemul ci moom. moomu ko foofu la xunt bi di tàmbalee. moomu ko déedéet moomu ko am na feneen fu wirdu bi tàmbalee. loolu moo waral léeg-léeg boo jëlee wirdu bi di ko appliqué dañ lay jox ay charte d'utilisation. ay conditions d'utilisation. premièrement mooy il faut nga am ndigal ci wirdu bi parce que wirdu dafa am càlla la gu muy topp. dafa mel ni xadis. an fulaan an fulaan an fulaan an fulaan an rasulillah. dëgg la noonu la wirdu yi mel. wirdu yi jógee ci yonent bi rek moo melul noonu. sallallahu alayhi wa sallam. mais yeneen wirdu yi nga xam ne dafa jógee ci ay yeneen nit. waaw dafa jógee ci ay kii. yooyu day am lu ñuy tuddee chaîne de transmission. moo tax ngay laaj ndigal pour jot si. fi mu ne nii wirdu bi buñ la ko jàngaloon ba nga jàngale ko yow nga jël rek tàmbali di wirdu nii. la ngay wut ci wirdu boo doo ko am parce que amoo ci ndigal. ñoom loolu la ñu wax ñoom. waaw non si noonu la demee ca ñoom. loolu lañ wax noonu la demee ci ñoom parce que kenn branché wu la il faut nga jël ko ci ndigal. parce que moo tax nga dégg Sénégal yi ba naan jël naa wird. waaw kañ jël naa wird. problème bi dëgg nag foofu la am. kon wird kenn du ko jël fenn. non bu dee wird bu baax non moom laay wax. waaw wird bi nga xam ne moom la yonent bi jàngale. moom la lislaam xam. kenn du ko jël fenn moom kenn du ko jëlee fenn fu dul si yonent bi. si yonent bi dafa jàppale sallallahu alayhi wa sallam. waaw te bu ñu la ko xasee jàngal. yaa ka nga xam ne ni moo ko jëlee woon si yonent ba yéen a yem. waaw maanaam ñoo ko ci indi ñoo ko sos rek ñoo ko créé indi ko dégg nga waaye nag buñ jógee ba ci biir waxtaan wi ni wirdi yi di demee noonu la kurus yi di demee kurus kontekaay doo nga ko tax a jóg kontekaay la maanaam islam xamu ko beneen bi de mooy benn sellaa nga ne newul ci kurus déedéet kurus mën naa dugg duus mën naa dugg fu ne kurus benn sellaange newu ci mu ngi mel ni mais sijaada bi ngay jullee amul benn sellaange xam nga li ma bëgg a wax comprendre ma de li nga wax ni comprendre ma ko de maanaam foog nga firi ko lu tubaab bi tuddee saint waaw ville saint maanaam saint yooyu gars yi tuddee ay saint waaw yàlla mooy sellal mbir mu sell bu ko yàlla sellalul mbir moom ak ñi mu bokkal xeet ñëpp a mel fi mu ne kurus gii moom ak per yëpp a yem moom kurus gi benn sellaange ne ci déedéet kurus yi bokkuñu de. ah si am na kuy kurus bu jar 1 million. moo tax ma ne la loolu nit ñi. am na kuy jar 500 francs am na kuy jar 300 000 am na buy jar 800 000 am na buy jar 500 000 am na boo xam ne ni dégg naa loo si xëcc day dal. léegi nag loolu laa lay wax ne boo xam ne nii moom mën ngaa ñaan fii ba déwén du nangu yooyu il faut nga leeral ko fi. léegi nag loolu laa lay wax ne ñun ñoo ko waxtaane ba déggoo ko mais yàlla ko yonentam jàngale wuñ ko fenn. wayanta ustaan loolu laa la wax. loolu maag yow ko waxtaane ba déggoo ko keneen d'accord ci ay nit adhéré ci gëmloo ko ay nit ñu gëm ko ñooñu gëmloo ko ñeneen ñu gëm ko génération boobu gëmloo ko ñeneen ñu gëm ko suba bu subaa it ñeneen ñi koy gëmloo ñeneen ñu gëm ko mais boo delloo ci yàlla ko yonentam bi wax ci diine muy valable moom waxuñ ci kurus yi dara lu fi waaye wax ci kurus yaa ko wax yaag say nit ñooñu gëm ko ñeneen ñëw gëm ko ñeneen gëm ko ngeen gëmloo ko ñeneen ñoom ñu gëm ko loolu képp non si loolu moo am nee na ndaw ñi yore kurus moo gën ndaw ñi yore cigarette maa la ko wax de loolu dëgg la cigarette baaxul ah. bon ça dépend rek. ah déet Ibrahima waaw si ça dépend rek. yow nga ne sax nga ne kurus Ibrahima bii daa ko rosi nga ne. ma ne kurus gi dama dégg muy dégg kurus. ah waaw daa ko rosi quoi. bokkul ci diine. waaw kurus bokkul ci diine la wax. waaw. ma ne ko ndaw li tee kurus. waaw. moo gën ndaw li tee cigarette wala mu tee biteel. waaw dëgg la de. man moom ak ndaw lu mu mën ci wér. waaw. moom moo gën a téeméeri junni yoon. ndooloo yorul dara. bu dee wér di ay turu jinne nag. non wax ma turu jinne. ah déet yow yaa wax lu mu mën a wér. waaw lu mu mën a wér waaw mais moom lu mu waxee laa wax lu mu waxee dafa si bëri tey. waaw wér bëpp boo xamante ni yenn salaam jigul kenn bi salaam. waaw. te am na wér yoo xam ay kilifa diine tey ñu ngi koy jotee ci dëkk bi. wér yoo xamante ni ñu ngi defar ay junni doomu aadama. ñu jigul directement kenn bi salaam. ci loo xamante ni jigul directement kenn bi salaam te ay nit ñu ngi koy yor tey ci jariñu di ci defaru. waaw. te man dama gëmal ni tey dañoo war a encouragé jaamu yàlla ñu yor kurus dëgg la am na ñu koy yor pour di ci def yeneen caaxaat mais tey je préfère que ay ndaw yor ko di ci defaru ndax ñi ci defaru tey ñoo téeméeri junni yoon
jërëjëf jërëjëf am nañ ci jàpp mais ñu ci defar ñu téeméeri ci yoon. jërëjëf xalaat bi am na solo. ok asalaamaaleykum. xalaat bi am na solo jërëjëf sëriñ bi. xalaat bi am na solo macha allah. Ibrahima kii indi na xalaat bu am solo ñu ngi koy jaajëfal. waaw ñu ngi koy jaajëfal parce que vraiment nee na ndaw ñi yore kurus moo gën ndaw ñi yore cigarette. maa la ko wax de. loolu dëgg la cigarette baaxul ah. bon ça dépend rek. ah déet Ibrahima. waaw si ça dépend rek. parce que man. daal laaj bi maa la ko wax. ñaari baat laa koy tontu. muy ban ak ban. bi si jiitu mooy lépp lu jëm ci xeetu lim. bu ëppee téeméer bàyyi ko wul ci njàngale diine njàngalum yàlla ko yonentam man loolu laay wax. loolu tekkiwul nag bu keneen def leneen de. moo xam ñaan nga ko tuddee moo xam zikar nga ko tuddee man ci télé laa toog di wax penc mi laay waxal. dëgg la boo ma fekkee sama kër xëy na may def leneen. maa ngi ak samay yëfaan yéen samay ruqu. si. yow waaw man am naa ay zikar am naa ay wird boo ñëwee ma jàngal la ko mais bu ma toogee ci télé bi di wax penc mi laay waxal du ma fi wax lu wuteeg yàlla ko yonentam li ñuy wax parce que diine lay jàngale. jàngalewu ma jàngale kër baay diw nekkuma ci benn tarixa di jàngale tarixa googa. dëgg la fii Pape Alé daf ma fay teg pour ma jox nit ñi yàlla ko yonentam buñ génnee télé bi nag boo ñëwee ma wax la man di ma gëm ak ci ñi ma ne ak ñi ma faral loolu mooy war a leer moo dama ne leen ñi ngay supporté waaw ñi may supporté boo ñëwee ma wax la seeni wax boo bëggee mais diine moom wax dëgg yàlla ci l'islam moom lim bu awram bu téeméer ci l'islam moom yonent te pare nga nekk nii ak ku mën a doon ku yore leneen lu bokk te yow li ngay wax mu ñëw fii asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu sëriñ Hamzatu maa ngi lay nuyu di la ziyaara jëmm ji day daa mel ni ay waxam ci mbiri jinni yeeg seytaane yeeg rab yeeg njabar ak mocc ak garab yeeg yu jëm ci mbiri maaman yooyu mel na ni ci yooyu daan wax amma lii muy wax ci mbiru diine wax dëgg waxi ku ñàkk xam la wérde wu bàyyeekoowul ci yàlla bàyyikoowul ci yonantu sallallahu alayhi wa sallam loola amul solo jàpp naa ne benn jullit bu xam diine te bëgg diine jombante naag di wérde loolu ndax ku ko def rek ma ngay sànk ak dundam ma ngay dugal boppam ci ay jafe-jafe am na ñuy wérde ay turi jinneeki yu ni mel Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu wax ca Masaalikul Jinaan qultu wa man taraka dhikra allahi li dhikri ghayrihi fa xumrullahi képp ku fi bàyyi tudd yàlla di tudd kaneen wala laneen lu dul yàlla ab dof la buy fo waaye nag moom njuumteem mooy lii mu bëgg a tuddee wérdoo bàyyikool ci yàlla di ko tuddee wérda bàyyi diw na xam ne lépp lislaam moom li mu yor ci lislaam te mu wér xaw ma la ca wér di lam jëlee ci neen waaye la ci wér yépp ci bàyyi diw la ko jëlee yàlla xam na ko lépp lu muy jëfee ci lislaam lu mu mën a doon rek ci bàyyi diw la ko jëlee moo tax aji wérde ji toog wala mu taxaw wala ma nga tëdd wala ma ngay dox di hayla la naan laa ilaha illa allah wala ma nga naan laa ilaha illa allahu muhammadun rasulullah ma nga naan laa ilaha illa allahu muhammadun rasulullahi alayhi bi alihi wa sahbihi salatullahi tabaraka wa taala wa salaamullah wala ma nga naan astaghfirullah alazim alladi laa ilaha illa huwa alxayu alqayum ma nga naan xasbiya allahu laa ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshi alazim wala ma ngay xasbuna allahu wa ni'mal wakil ma ngay subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illa allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim ma ngay allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduk wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu laka bi ni'matika alayya wa abu bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta wala ma ngay rabbi ighfir li ma ngay salaatu ala nabi ci xeeti tëggin yëpp nga xam ne dañ ko jullee ci yonentu sallallahu alayhi wa sallam dëgg-dëgg loolu bu bàyyee ko wut ci yàlla bàyyee ko wut ci yonentu
amul benn baat kon bu bàyyeekoo ci yàlla ak yonantu wala farat naa lii ma wax ak lépp lu niroog lii ci buntu bi mooy li alquran jàngale moo fees dal ci alquran yàlla di ko diglee di ca soññee moo fees dal ci sunna si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam yonantoog ay saxaabaam ak saxaaba yooye ñañ yar ak ñooñe ñañ yar ba muy yegsi ci yow mii ñu baax ñëpp ci loolu lañ nekkoon moo tax bëgg a wut wirdu wu bàyyeekoo ci yonantu jàkkaarloo ko ak lii wirdu yi muy tuddee bàyyi diw la fa nekk yëpp ay istixfaar la alquran a ci soññee lool yonantu bëri loon ko lool soññee ci lool ay salaatu ala nabi la alquran a ci soññee lool yonantu soññee ci lool wax ci ay ngëneel ay xasbala la ak ay sabxala ak ay xawqala ay xamdala ay takbir yooyu yëpp alquran ak sunna da cee soññe lool bokk na ci musiba yi nag ab jullit ak réeram yóbbee ko muy tere nit ñi tudd yàlla bokk na ci njuumte yu rëy bëgg gëmloo jullit ñi ne tudd yàlla lu ëpp téeméer yoon daa xaram ngir yonantu digle na jàngale na tudd yàlla téeméeri yoon kan moo saña yemale tudd yàlla téeméeri yoon bu ko weesoo bidaa la wala bu ko weesoo xaram na subhanallah tudd yàlla ci nawafilul xayri la bokk yu baax yooyu nga xam ne yàlla moo ci wax ne wa fi dalika falyatanafasil mutanafisuun képp kuy xëccoo na xëccoo ji foofa ku ci man junneeg fukki junneeg ñaar fukki junneeg téeméeri junne lu ci nit def du doy yàlla xam na ko xeeti sikar yi yëpp lu ci nit man na ko def ngir yàlla num gën a bëree gën a baax alquran ci soññee yàlla ne fastabiqul xayraat yiw yi tudd yàlla lu ko gën a doon xayru ci xayrul xayraat la bokk yàlla ne rawante leen ne it ci fafirru daw leen ilallah moo tax góor li leen ci bu kenn nangu kenn man ko ci bàyyi diw ak maam diw ak mboolem mag ñu baax ñooñu doon jàngale ak di soññee ci tudd yàlla yàlla rek leen mën a fay yàlla na yàlla fay leen ndax la yonentu jàngale woon ay saxaabaam jàngale ko rek la ñuy jàngale ku bëgg a réeral nit ñi ci diine toppi seytaane su fetteerlu wa in yad'una illa sheytaanan marida rek yaay fekk bunt bu yàlla ubbi nga tëj ko ci kanam jullit ñi ne kenn du fi dugg lislaam dafa am ay faraid am ay nawafil masalan bu dee ci julli farata yi juróom la tisbaar la takkusaan la timis la gaay la suba la amul ku saña yokku indi juróom benneelu farata wala ku ca saña wàññi dara rakk yi ne ci julli gu ne it yi ñeenta ñett ñaar amul ku ci saña yokk amul ku ca saña wàññi dara ba farata yi matee nag borom bi ci xadis qudsi ne sama jaam bi du dañ yataqarrabu ilayya bin nawafil xatta uhibba sama jaam bi du dañ di ma jege-jegelu ci ay nawafil lu mu bëgg naafila moom jullit ci guddi wala ci bëccëg lu dul yenn waxtu yu néew yuñ sib ak yuñ tere ku ca naafila bu ca mënee naafila téeméeri rakk na ko def ku mën a naafila fanweeri rakk bët bu set wala ñeent fukki rakk wala téeméer wallahi def ko ngir yàlla aw yiw rek la tey ak ëllëg loolu ngay wax ci koor la ciy farata aw weer la ñëpp xam nañ ko bu jeexee lu waay man ci woor def ko ngir yàlla ku man weer wu ne nga woor ca ñaar fukki fan wala fukki fan ak juróom yaa ngi ci jaamu yàlla gu rëy aw yiw rek ci nekk tey ak ëllëg asaka la cay farata jàngkat yi xam nañ ko ku ca noppi loo mën a joxe ci sa alal ngir yàlla aw yiw rek ci nekk tey ak ëllëg xaj màkk noonu benn yoon la doon farata ku ca noppi boo ko manee loo man def ko ngir yàlla te xam ni lépp aw yiw la moo tax tëjal nit ñi bunti yiw yooyu bunti
naafila yooyu yàlla soññee ubbi bunt yi ne nañ ca njëkkante bu ca kenn des ginnaaw yonentu jeexal ci ak dundam nit ñu baax ñëpp bokk seen màndarga bokk ci la leen baaxal bokk ci la leen may wàccuwaay fa yàlla ak fi nit ñi bëril ay azkar bëril ay nawafil nawafil yi mooy ba farata ya mate la ca toppaat ci mboolem jëfi baax yi lépp ay naafile la moo tax ki sasoo saa bu ma xëyee danaa sikar turu yàlla wii dog bi nangami yoon bu ngoonee danaa defar noonu kooku mi ngi jëfe alquran mi soññee ci nañuy tudd yàlla bukratan wa asila xiina tumsuuna wa xiina tusbixuun bil gadaati wal ashi te ki koy def lim bu ko soob amul benn lim boo xam ne rek tudd ko yàlla daa xaram wala istixfaar ko daa xaram salaatu ko ala nabi daa xaram subhanallah ko daa xaram déedéet lim bu nit ki man def ko ngir yàlla ku bëgg a nos nag mbir mi danga koy wutal aw sas alquran ji comme neex sas ci sa bopp am na ñu satoo bët bu set ñu jàng juróom-ñaari ci ba genn wàll kaamil bu jeex ñu commencé beneen am ñu satoo juróomi xisib ñii ñaari ci ba genn wàll ñii ñaari xisib ñii fukk ak juróom am na ñu satoo ñaari fukki ci bët bu set ñetti fan yu la ñu wàcceeb kaamil am ñu satoo ab xaaj ñaari fan yu def kaamil am na ñuy jàng bët bu set kaamilu alquran yàlla xam na ko te loolu yëpp aw yiw la kenn sañu la tëj buntu ci kanam jullit ñi wala ngay tënk ci yoon nii rek la doon jàngee alquran kenn sañu koo defee naneen wala bés yi rek la yoon doon woor kenn sañu la woor beneen bés wala lu toll nii rek la yoon daan joxe ci alal kenn sañu la joxe lu ko ëpp lu toll nii rek la yonentu daan tudd yàlla kenn sañu la tudd lu ko ëpp loolu ñàkk xam la ñàkk dégg diine la moo tax mag ñi koy digle ak di ca soññee ak di ca yar seenu njaboot ak seen taalibe waaye loolu bu doon baaxul day mel ni digle lu baax ak tere lu bon moom day bëgg a doon buntu bu tëj day bëgg a doon tabax bu mabbu ci lislaam ku la digal del tudd yàlla suba gu ne nangam ci dog yu baax yooyu ngoon gu ne nangam moo ki la digal del naafile bët bu set julli nangami rakk del woor semaine bu ne woor ci nangami fan wala weer bu ne nangami fan del saraxe jamono ju ne del joxe nangam yooyu yëpp ay bunti yiw la digle lu baax la mbokk yi nañu ragal yàlla tey wax ci diine ji luñ xam buñ xamul ñu noppi dem jàngi waaye parloo ak sip ak bëgg a yàq ak seytaane di fooye sam xel ngay lëntal ci diine ji di xaraamal lu dagan ak di daganal lu xaraam loolu du jikkoy jullit bu baax loolu jëfi jaahil la jëfi seytaane la bañ aw nit ak parloo ngir kuréel bi la askanoo loolu wërta yegg ci ñaawteef wii wàccuwaay bu suufe bii kurus jumtukaayu tudd yàlla la yemale ko ak mboolem jumtukaay yi ñuy konte loolu waxi ku réere yàlla ku sore yàlla ku ab xolam ubbeekuwul ku xolam leerul waaye képp ku am xol bu set xam nga barke ak jeexit yi nekk ci jaamu yàlla maanaam gis nga safaan ak mbon ak caay-caay dafa am gaaf fu mu bëree jéggi dayoo gaaf ga mën naa lor mboolem ña fa jege mboolem ña fa nekk yàlla xalak na aw nit ci ñaawteef woo xam ne aw wane nit ko def ba gaafu ñaawteef wa wàccee dal seen kaw ñoom ñëpp ba barab ya sax doon barab yu bon teen yaag suuf yaag lépp doon lu bon ngir mooy yàlla ko bon guñ fa doon def noonu ñaawteef yi amee ay gaaf noonu la ibadaat yi xasanaat yi amee ay barakaat barke yi di feeñ ci barab ya ak lépp lu ko laal ak lu fa jege rawat na jumtukaay yi ñuy jëfandikoo ci yu baax yi ku ne xam na ne am mbubu la waaye mbubu ma yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam daa sol dàll yam daa sol jaasi jëm daa jëfandikoo xeejam lépp lu mu daan jëfandikoo mbokk mi xanaa ñi mu wulut ko yemale moom ak mbubi boppam
wala mbub mu ab yéeféer di sol wala bagage boo xam ne ab yéeféer koy jëfandikoo bagage bi bañ ko jëfandikoo ci lu baax rek la yemul ak luñ jëfandikoo ci laneen lu bokkul ak lu baax ngir lan lu baax lii barkeem jeexiti mbaax ga daf ciy wàcc daf ciy feeñ barab bi ñuy jaamoo yàlla yemul ak barab bañ koy moye yëre yii nga xam ne aji sol ji da koy sol di ko jaamoo yàlla rek ak jumtukaay bu mu mën a doon nit di ko jëfandikoo ngir jaamu yàlla rek te kurus bokk ci jëfandikoo ngir konte ay tudd yàlla rek yemul ak même jumtukaay booba wala lu niroog moom ñu di ko jëfandikoo ci ak mooy yàlla wala kenn jëfandikoo ko ci dara loo xam ne ak jaamu yàlla la yàlla mooy def barke ci lu ko soob waaye bokk na ci lii barkeel mbir mu mën a doon jëf yu baax yi lu la ko gën a jege gën la caa taq rek ëpp barke la gën a jege gën a taq ca jëfi safaan ya lii ab jullit buy góorgóorlu waru koo umpale yàlla nañu yàlla musal ci intimaasul basira yàlla musal ñu ci xol bu lëndëm xol bu dul gis musal ñu ci topp bànneex ak parparloo ak noonoog jullit ñi ba lépp lu ñuy def mu baax rek nga noonu loola sip loola wala iyaadu billah